asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñuy siiw ñëpp seen sama xalaat di leen fàttali ñu ngi si dalal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga bio nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar la comme ni ñu waxoon ci vidéo bi passé vidéo tay bi dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy sedd bi. waaw coow li fu mu nekk nii moom sedd bi la. sedd bi nag professeur yan recommandation nga ciy dénk ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci chaîne bi. waaw sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku spectateurs yi nga xam ne ñu ngi suivre yëpp internet yëpp. donc sedd bi moom recommandation yi njëkk a joxe bokk na ci di li ñuy wax hydraté wu di naan ndox mu bëri parce que boo xoolee sedd ñi naan du bëri waaw parce que sedd duñu naan ndox mu bëri même bu fekkee ndox mi dafa sedd doo mar quoi doo mar waaw doo mar léegi nag ñàkk naan googu problème lay nekk donc moo tax ñuy recommander nit ki muy naan c'est-à-dire xam nga naan toujours def naa wax nañ ko ci ay yoon ci ñi ñuy suivre naan du question da ngaa mar rek kon mar moo war a naan c'est-à-dire ku mar di naan mi ngi mel ni nga dem ba chauffé oto bu chauffé nga doo koy doo jox ndox dangaa nag ba soxla ko doo ko utiliser fekk demeewul noonu bul laaj bul xaar ba yaram bi di la ko laaj mais yow jox ko avant mu la koy laaj donc loolu mooy problème bi donc bu ko defee di naan ndox mu bari di recommander aussi nit ki di naan lu tàng wala lu nugg maanaam ndox mu sedd mi daal baaxul. waaw ndox mu sedd moom baaxu ci moom lu di naan lu tàng lu mel ni café soo am ñoo xam ne sax dañ koy kii moom lu mel ni attaaya wala yu demee noonu maanaam lu ñuy wax boisson tiède maanaam loo xam ne daal yow boo koy naan na nekk lu nugg wala lu tàng tuuti donc loolu aussi dañ ko da ci baax donc éviter li nga xamante ni muy poussière éviter poussière parce que waxoon nañ ne sedd bi ci la yenn jàngoro yi di jóg lu mel ni soj yeeg yu demee noonu donc éviter poussière yi da ciy baax éviter saxaar si aussi daf ciy baax éviter aussi seddaay bi yenn seddaay yi da ciy baax voie direct donc foofu boo déggee ñun la éviter seddaay bi kon da ngay gis ni dañ lay wax ni nga sol lu diis sol lu diis ci seddaay da ciy baax parce que même boo xoolee sax boo gisee benn xale bu sol yëre bu oyof la nga gis muy kot-koti yaa ngi mel ni ko amul yëre wala nangam mais foofu c'est recommandé nit ki sol lu diis mais aussi muy utiliser lu mel ni ay karité pour yaram bi muy utiliser yenn huile muy diw waaw mais diw bi nag dañ ci sàkk lu niin baax na ci xam ne day hydraté day defaraat peau bi yaram bi da ciy baax lu mel ni karité wala huile de somp yaa xam wala huile d'avocat wala huile yaa xool daal raisin wala loo huile boo am daal te mën koo diwoo mën nga ko diwoo ku mënul diwoo yooyu mun nay diw normal yi mais mu nekk diwu niin waaw xam nga meleen yi ñuy diwoo nii diwu koor yi lait de corps am na yoo xam ni du niin waaye pour tàngaay la c'est vrai am yoo xam ne dafa niin waaw diwoo day ngis day briller parce que ku diwul seddaay moom ak nga yomb xam ne di nga weex baado weex tàll kay en dooru weex bi dafa baax ci deru yaram bi quoi d'accord waaw kon c'est bien donc bu ko defee ci recommandation yi tamit ñuy recommander nit ki di lekk tamit lekk bu xaw a tàng lu mel ni supp bu tàng wala yu demee noonu parce que xam nga soj dafay yomb soj dafay yomb comme man ni ma dalee ni maa ngi bëgg a dee maa ngi def vidéo yi ma def soj bu metti laa fanaane donc soj boobu nag parfois dañ lay recommander comme ni mu seddee nii ngay naan lu mel ni supp wala yu demee noonu te boo koy naan na nekk lu tàng du lugg wala yu demee noonu di jël yenn garab yi yenn plante médicinale lu mel ni jinjeer lu mel ni jinjeer nit ki bu ko amee mën na ko def jus di ko naan lu mel ni laaj mën na ko booleeg jinjeer bi ak citron ak lem gis nga mélange boobu mos nañ ko fay digal di jël lu mel ni citron surtout ak le fruit yoo xamante ni day riche en vitamine C donc yooyu daal nit ki bu ko defee moom yàlla mën na ko ci dimbale ci recommandation d'accord incha allah kon loolu yaakaar naa ñëpp dégg nañ ko wala di sol yu tal di lekk ku tàng waaw loolu c'est très important voilà kon yaakaar naa nit ñi nañ ci bàyyi xel ak di jaaru xanaa jaaru tamit baax na bu seddee lool parce que léegi mu egg foo xam ne je crois moom ku jaarul doo ci génn sedd nag moom xam dafa mel ni nag neex na ci benn côté ci benn côté waaw ci benn côté neex na parce que da ngay mën a sol ay yére doo ñaq doo ñaq muy kii si yére yeeg voilà kii daal am na ci ñoo xam ne sedd moo leen gënal am ñoo xam ne tàngaay moo leen gënal mais problème bi mooy sedd moo gën a neex a mën a faj ka tàngaay waaw moo gën a neex a lijjanti wax xam nga sedd di nga sol lu diis waaw boo solee diis moom mu réglé waaw boo jaaroo comprendre nga boo duggee fu tëj say fenêtre rek yooyu di nga te sedd di nga mën a lekk waaw sedd di nga mën a entraîner bu la neexee waaw sedd ngay lekk ci lay gën a bëri mais tàngaay problème bi mooy sol yére sax doo ko mën waaw si
doo sol yére doo lekk parce que da ngay lekk sax di ñax wala ngay waaw doo am envie di lekk sax c'est vrai daal da ngay lekk mu tàng mu ñax donc doo mën def dara daal daanaka waaw yére boo sol benn fan mu tilim wala balaa ngoon yére yi tilim day gaaw tilim doo mën a sol yére bu baax si comprendre mais bu dee sedd nag yooyu yëpp du amu ci si mais nag am na ñoo xam ne tàngaay moo leen gënal parce que xam ne sedd moom feebar yu bëri dañuy jóg feebar yu yax yeeg yooyu day yëngatu yenn activités yu bëri duñ ko mën moo tax ñoom tàngaay moo leen di gënal aussi donc dëgg la merci kon loolu yaakaar naa leer na professeur kon ñuy jox rendez-vous ñi ñuy suivre vidéo bii di ñëw am ni semaine prochaine lay war a dugg ñu commencé waat même programme bi demal nañ ci prévention dinañ ñëw ci sinusite incha allah ci vidéo ñu def semaine prochaine ñëw ci li nga mooy stress parce que stress dafa bari léegi trop dinañ ci ñëwaat nga gën ko leeral ak curcuma dinañ si ñëw produit la boo xam ne ñuy des nañ ko miin ci Sénégal te am na solo voilà après ñu ñëw tamit nag ci li nga xam ne mooy ci fin ba ci ndeyu mbill gi sànq wax nañ ci sedd bi di jaaru waane cuuraayu sedd bi tamit conséquences yi muy def tam war nga cee wax dinañ ci ñëw semaine prochaine ci dernière vidéo kon ñu ngi jox rendez-vous ñuy suivre semaine prochaine incha allah ci yeneen vidéo incha allah merci jërëjëf